asalaamaaleykum wa rahmatullah. góor gi dafa nekk góor gu mag bari ay at lool waaye nag yenn saa yi muy naax ba nu koy jaawaleek dof léegoo-leeg nag xel mi dellu siwaat muy waxtaan ak nit ñi ci jàmm ak salaam. mu doon ku bari alal amoon ñetti doom yu góor waaye nag ku nekk fexe na ba nga am soxna mu dëkkal la ci kër gi teg ca di la dundal. soxna yii nga xam ne nag ay doomam ñoo ko takk soxna yi nekkinu góor gi ci kër gi déranger leen lool sonal leen ndax naax gi muy naax. soxna yi teg plan ni kat dañoo bëgg góor gi génn kër gi wax ko seeni jëkkër ni daal bu góor gi naaxee rek ngeen nax ko ni ko da ngeen ko yóbbu hôpital daal di koy jël yóbbu ko ca kër ga ni yóbbu troisième âge. seeni jëkkër nangu d'accord ci loolu. ba ñu demee ba góor gi tëdd nag xel mi naax ñu ne ko baay dañu laa bëgg a yóbbu hôpital ca la baay ja nangu ni waaw d'accord naa. xale yu góor yi jël seen baay yóbbu soxna ya nag kontaan lool dem gi seen goro bii dem nu bëgg. xale yu góor yi dem ca kër ga ni yóbbu troisième âge maanaam mag ñi daat leen wax ni kat góor gi dañ kaa for ci mbedd mi ñun de xamuñ ko nu bëgg ci rek fayuk yàlla moo tax ñu indi ko fi kon boog góor gaangoog na ngeen ko jël tee ko ñun xamuñ ko sax. ca la xale yu góor ya wàññe ko waat waaye ba nu ñëwee ba ca bunt ba nu fekk kay garde kër gi nu daal di koy jox ab numéro téléphone ak numéro kër gi ni ko bu góor gi faatoo nag ñu woo téléphone ñu xam ko. ca la ñu dem seeniwu yoon. góor gi ba xel mi dellu see mu woo doom ji ngir mu may ko ndox mu jàpp. docteur bi ñëw ak kenn kuy liggéeyee ci kër gi ni ko déedéet baay nekkoo ca kër de waaye nag yaa ngi ci kër gii nga xam ni fi lañuy indi mag ñu mage ñi waaye nag ñi la fi indi ñetti xale yu góor lañ mel nañ nii mel nañ nii ba góor gi xam ni kat ñooñu ñooy samay doom. góor gi nag xolam jeex lool muy jooy waaye nag yëkkati ay loxoom di ñaanal doom yi ñaan gu metti lool di ko jëmale ci seen kaw ànd ak loolu yépp muy jooy. gannaaw ba nag ci la woo directeur bi nga xam ne moo jiite kër gi daa di laaj kayit bind mboolem lu mu amoon ci alal ak yi kër teg ko ci loxo directeur bi. ci la nekkee ci naqar ba ci la faatu ci lal ba. bi mu faatoo nag ki doon garde kër gi daa di dem ca doom ja ni ko ka ngeen fa indi woon faatu na ñoom ñu bég jox ko alal fas yéene dem ca kër ga nag récupérer corps bi. waaye nag ñu dajek ab policier mu ni leen kër gi ak alal ji mboolem góor gi amoon dañ ciy teg loxo jox ko kër gi nga xam ne fi lañu yóbbu mag ñi te ña dëkkoon ca kër ga ñépp ay génn ku nekk na wuti foo dëkk alal ji teg nañ ci loxo ñoom nag li mooy seen fay ci àdduna. inna allaha la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun